asalaamaaleykum mbokku internet yu BEN TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu fépp fu ngeen nekk ci àdduna ci Sénégal ak ci bitim réew di leen présenter tey suñu émission li ci réew mi nag émission la boo xam ne li ko tax a jóg mooy lépp loo xam ne xew na ci Sénégal ñu mun fii toog woo fi ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu ñu waxtaan ci pour wut ci solution pour Sénégal jëm ci kanam tey nag li ci réew mi li ñu fas yéene waxtaane mooy mbirum mbaaw rawatina tool jaas jéggiraay ndax li tax ñu commencé tey suñu émission bi ci commune bu Mbao mooy seen BEN TV Mbao lu nekk particulièrement kër Mbay Fall tool jaas te ñu ne nag mbay ci sawewu tànk booy commencé da nga war a commencé fi nga dëkk commencé fi nga nekk pour que feneen foo mun di dem rek ñu xam ne commencé nga fi nga war a commencé émission tey bi nag liñ ciy waxtaane mooy fan yi ñu génn dañu xëy gis ay gendarme ak ay pelle mécanique ñëw fii li ko commencé ci garage clando tool jaas ba ci terrain manko commerçant yi fa nekkoon cantine yi fa nekkoon yëpp ñu déguerpir liñ ko déguerpir nag wax bi bari na ñii ñu ngi naan commune bi moo ñëw déguerpir clando yi déguerpir jaaykat yi ñii ne état bi la ñii ne promoteur terrain bi moo ñëw déguerpir léegi nag pour leeral askan bi pour wax askan bi nu mu demee moo tax ñu invité fi suñu ñaari invité yi nga xam ne ay kilifa lañ ci dëkk bi kenn bu leen présenté ci dëkk bi muy Ndiaye Sow di chef de cabinet monsieur le maire Abdou Karim Sall ñu invité ko fi pour ci wàllu mairie bi mu jox ci ay leeral ba nit ñi nga xam ne ñu ngi doon joxoñ baaraamu tuuma mairie bi ñu mun a xam réellement li fi am nan la demee suñu ñaareelu invité muy Waly Bandia Faye di porte parole bu garage clando yi moom tam ñu invité ko fi pour mu wax ñu ñoom nan la ñu gisee loolu ak nan la ñu tooge ba déguerpissement bi ñëw ci seen kaw moom aussi dina ci mën a joxe ay leeral ba nga xam ne ñi nga xam ne xamuñu woon mbir mi nu mu demee ñu mun a leer seen bopp ñu mun a xam ne lii moo waral déguerpissement bi kon ñu jox kàddu gi Ndiaye Sow chef de cabinet monsieur le maire mu nuyu suñu mbokk internet yu BEN TV Sénégal yi Ndiaye Sow ñu jox la kàddu gi. jërëjëf Omar auzu billahi samil alim min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu mbokki internet yëpp di nuyu waa Sénégal di nuyu waa commune bu Mbao mais di nuyu avant tout nag suma yaakaaru tey ak ëllëg suma wasila cheikh Mouhamed Taqiyullah du Cheikh Dieye muy suma buntu di suma yaakaaru tey ak ëllëg di suma buntu ci kër maam cheikh Saadou may jaare ci moom rek di nuyu le xalif général des xadres cheikh Mouhamed cheikh Saadou doomu cheikh Mouhamed Taqiyullah ñu gën koo xam si yaa gën di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam te wéral ay cëram di nuyu ki nga xamante ni moom mooy le xalif général des Mourides suñu maam Cheikh Muntaha Bachir Mbacké di ko nuyu te di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér di nuyu suñu baay Cheikh sëñ Mansour di nuyu suñu baay
xalif général des Tidiane sëñ Mbaye Sy Mansour di ko jox wàccuwaayam bu baax di ko jaaral ci ñoom di nuyu xalif généraux yi ci Sénégal yëpp te di leen ñaanal yàlla ñu yàgg fi te ànd ak wér di sàkk ci ñoom ñu ñaanal ñu yàlla yërëm suñu way dawlu yi te musal ñu ci nguur gu amul solution ñi ngi koy sàkk ci ñoom bu baax a baax ginnaaw bi ñu leen joxee seen wàccuwaay di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram di nuyu aussi monsieur le maire l'honorable député Abdou Karim Sall dont je suis son chef de cabinet ñëw toog fii tey ci casquette am ñi ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla li nga xamante ni moom la mébét ci mbaaw li nga xamante ni moom la yéene ci mbaaw yàlla na yàlla dimbali ko ba mu eggali mébét yooyu fépp fu mu bëgg a jëme commune bi yàlla na ko fa yàlla jëmale jàppale ko ci ba nga xamante ni incha allah dana fa egg xam nañ ni am na ci yéene am na ci pas-pas kon ñu ngi ko koy ñaanal yàlla te di ko sàkkul ñaan di nuyu ki nga xamante ni aussi moom mooy le chef de village bu Kam bi nga xam ne fa laa jógee bi waral tey ñu woote jotaay bi di nuyu bu baax imaam yi fa nekk yëpp di ci jiital l'imam ratib imam Mouhamadou Kelli di nuyu aussi ki nga xamante ni moom mooy le président du collectif des habitants de Kam monsieur Momar Fall ñu ngi koy nuyu di ko jox li nga xamante ni moom mooy wàccuwaayam mais aussi ñu ngi nuyu tous les localités qui composent la commune de Mbao sans exception wax dëgg yàlla dañuy tënk foofu nuyoo yi rek di wax ne daal kontaan nañu bu baax Seydina Omar lu tax ñu kontaan mooy que émission bi ginnaaw dañ te see mooy numéro 1 bi nga xamante ni tey la door yàlla wërsëgale ñu yàlla may ñu ñun ñi nga xamante ni nous sommes en tout cas habitants de Mbao te Ben TV sosoo fii ci Mbao ñun ñu am chance su jël émission bi njëkk ko teewe njëkk ñu ci invité ñu ngi ci sant yàlla bu baax di leen ci sant yéen aussi di ñaan ci kàttanu yàlla Ben TV yàlla na jëm ci kanam jërë ngeen jëf. jërëjëf chef de cabinet Ndiaye Sow ñu ngi kontaan loolu ci nuyoo bi. ñu jox kàddu gi aussi Waly Badian Faye porte parole garage Clando Tall Diaz moom tam ñu nuyu askan wi. asalaamaaleykum mbokk internet yi di seetaan Ben TV Sénégal maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu lu chauffeur moo ko waxee rek mooy li ma nekk chauffeur moo tax loolu moo tax may naan képp ku yor talon rek maa ngi lay nuyu di la sant di la ziar di nuyu président Amadou Diallo garage Kër Mbaye Fall Kam bi nga xamante ne ñoom laa yor seeni kàddu di nuyu di masawu tamit ñëpp ñoo xamante ne rek fii dal na leen maa ngi leen di masawu di nuyu ñi nga xamante ne ñoo fondé Ben TV Massamba di nuyu kilifa gi toog di nuyu ñëpp Sénégal ñëpp chauffeur yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax waaw di nuyu les sinistrés surtout les marchands ambulants maa ngi leen di nuyu di leen masawu waaw di nuyu comme ni ko kilifa gi waxee rek kilifa diini yëpp ñu ngi leen di nuyu di ñaanal ñëpp am jàmm waaw di ñaan nag yàlla na yàlla suñu borom may solution ci suñu première émission bi ci li nga xam ne daf moo dal askanu Mbao plus particulièrement au niveau de Tall Diaz ndax ñun ñëpp la laal kon maa ngi nuyu yëpp ma tënk kàddu yi rek di sant ñëpp di gërëm ñëpp. jërëjëf Waly kon ñu ubbi waxtaan bi rek laaj boo xam ne ñu ngi ko jëmale ci monsieur Ndiaye Sow mi nga xam ne mooy chef de cabinet maire ndax déguerpissement bi am fii ci commune bi ñu bëri dañ ci joxoñ baaraamu tuuma mairie bu Mbao ñu ne mairie bi fi ñu toll nii nga xam ne emploi dafa jafe kenn amul liggéey kenn amul loo def ay nit dajale seen alal di daan seen doole ñu fekk leen fi ñu nekk dajji seeni place yàq seeni marchandise ñu yaakaar ne
dañ leen war a dimbale waaye waruñu leen yàqal kon monsieur le chef de cabinet lan ngay tontu ci nga xam ne ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma commune bi yaakaar ne ñoom ñoo def déguerpissement bi. waaw jërëjëf Seydina Omar balaa ñu ci wax ci question boobu li ñuy njëkk def moom mooy di massawu suñu njaboot gi nga xamante ni ñoom ñoo fa yàqule ñoom ñoo fa loru muy njaboot ki nga xamante ni njabootu monsieur le maire la Abdou Karim Sall avant ma ciy wax quoi que ce soit ñoom lay massawu vraiment di partager ak ñoom ci turu le maire naqar bi ak métit bi nga xamante ni dal na ci seen kaw ñi ngi koy yëg ci suñu biir xol ndaxte ku gis espace boobu ni mu meloon ak ni ñu ko def tey sans pour autant que en tout cas du ma wax ni avertiruñ leen parce que ils ont été sommés mais jour bi nga xamante ni ci la ñuy ñëw vraiment di déguerpir ñëw nañ fi ci anam boo xamante ni anam bu bette la ba tax na li nga xamante ni moom moo fa yàqu ci alal jéggi na dayo peut-être que defaguñu évaluation yi ba mën a xam exactement les chiffres mais li wérte wóor moom mooy li fa yàqu ak ñi fa yàqule vraiment jéggi na dayo di masawu aussi également suñu mbokku chauffeurs yi nga xamante ni garage bi ku ne xam na importance bi nga xamante ni moom la am ci commune de Mbao je ne dis plus Kër Mbay Fall wala Kamb mais dama ne garage boobu fu mu nekk nii dama koy tuddee un garage national dootuma wax sax un garage départemental parce que garage bi yaakaar naa ni fépp foo mësoon bëgg a dem soo ñëwee taxaw ci garage bi fii ba Thiès un peu partout di nga fa gis oto bu la jël yóbbu la ci anam bu mucc ayib donc nekkatul rek garage boo xamante ni day polariser li nga xamante ni moom mooy la commune de Mbao wala mu nekk loo xamante ni dafay yem ci département de Pikine jéggi na foofu donc bu ñu ñëwee ci anam bi nga xamante ni noonu lañ fa ñëwee wax dëgg yàlla ci mbetteel def déguerpissement bi ak lañ fa yàq wax dëgg yàlla balaa ñuy wax quoi que ce soit danañ leen masawu danañ leen wax dëgg yàlla wax métit bi nga xamante ni moom lañ ci ressentir te loolu monsieur le maire ci boppam am na ci naqar boo xamante ni mënu ko exprimer li nga xamante ni moom laa ci dolli nag mooy site boobu dañoo wax ne site privé la maanaam titre foncier la ñu koy wax titre foncier numéro 341 DP mu am ay jamono ci nguuru son excellence le président Macky Sall mu am ñoo xamante ni dañu ñëwoon vraiment ne ñoom ñoo moom foofu ñoom la ñu octroyé zone boobu mu toll ci li ñu wax ci 4 hectares alors mais ñooñu fa ñëwoon ci jamono yooyu dañoo jàpp ne ñoom bi ñu ñëwee jaar nañu fi ñu war a jaar lu tax jaar nañu fi ñu war a jaar aviser nañu ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a aviser parce que bi ñu ñëwee Kamb ñëw nañu ba ci chef de village ils ont consulté ñi nga xamante ni mooy la jeunesse de Kamb mais aussi yaakaar naa ne balaa ñu fa doon def quoi que ce soit le maire a été en tout cas informé et consulté ba nga xamante ni lépp lu ci waroon ci concertation yàlla dogal na ñu defoon ko ci ba tënkoon loo xamante ni wax dëgg yàlla benn solution amoon benn terrain d'entente boo xamante ni en tout cas arrangé woon na ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëwoon ne ñoom ñoo moom arrangé woon na aussi waa Kamb ñoom ñi nga xamante ni aussi ñoom ñoo dëkke woon parce que xawoon na am tuuti coow tuutoo début lu tax mu amoon coow mooy ko Kamb ñoom dañu jàppoon ni foofu ñoom ñoo ko
site boobu ñoom ñoo ko moom wala ci ñoom de droit ci ñoom la waroon dellu si parce que nag ñoom ñoo ko dëkkee depuis plus de 100 ans ci suñuy maam mais nag xam nga Sénégal actuellement day doxe ci beneen anam bu bokkul ak démb bu fekkee ne dafa am ñoo xamante ni dañoo ñëw won la ay këyit yu leer muy titre foncier jaar fu ñu war a jaar ci autorités yi jaar ci yi nga xamante ni ñooy kilifay dëkk yi les notables et tout waxtaan ak ñoom génn la ñu am ci ay preuves teg ko sur la table xale yi toog parce que man moment boobu maa ngi profiter aussi ci occasion bi pour wax leen ni naam je suis le chef de cabinet du maire ma toogee fi pour casquette boobu mais je suis un habitant de Kamb bokk ci collectif des habitants de Kamb mais aussi à l'époque bi ñuy lijjanti loolu c'est moi qui étais le président de l'ASC Manko de Kamb donc li may wax ni lenn lu ci nekk ci sama casquette dama ko fekkee parce que j'ai été imprégné de A à Z donc bi ñu ñëwee wax loolu ñun ñi jeunesse bi dañu bañoon dañ ne suñu terrain kenn du ko laal mais bi ñu demee ba won ñu loo xam ne aussi wax dëgg yàlla en tant que intellectuel mu gis ne ñii won nañ ñu lu leer c'est qui est loo xamante ni dañ ko bind ci lu leer ne titre foncier bii kat a été octroyé ci ñi nga xamante ni ñi ngi leen tuddee les acquéreurs yi nga xamante ni c'est une maanaam zone la de recasement boo xamante ni dafa am ñoo xamante ni dañ leen jël octroyé leen foofu ju jëlale woon leen feneen mais ci gàttal daal li ma mën a expliquer mooy wanoon nañu ay kayit yu leer ñu d'accord ci loolu dem ci ay négociations devant le sous-préfet à l'époque Marcel, devant le préfet Moustapha Ndiaye à l'époque le préfet du département de Pikine, devant le maire, devant le chef de village de Kamb, devant ñi nga xamante ni moom mooy les représentants du garage de Kamb ak ñi mu concerné même les commerçants ont été représentés ci négociation boobu ñu dem ba tënk loolu mais bi ñu demee bay dëgër piir dafa tombé woon ak juste muy approche élection yi gars yi surseoir travaux yi bi ñu ko surseoiré yàlla def li muy def élection yi amaat présidentielle nguur gu bees ñëw bi nguur gu bees yi ñëwee xëy na peut-être les doon yi changé ak le jubal jubbanti peut-être que c'est ça alors ñoom bi ñu dellusee à nouveau am ñeneen ñu ñëw ne ñoom moom site bi mais ñooñu nag ñun jusqu'à la minute que je vous parle en tout cas mënuñu la wax ne ñii ñoo ko moom parce que Descorche daal la ñu dégg ni ñoom ñoo ñëw ñoom ñoo somme le moment venu moment bi ñuy wax nii aussi Descorche lañ fi gisuñu fi beneen autorité budul monsieur le maire te il n'a pas été informé nii daal la problème bi demee donc fii ñu mujj a ñëw ba lii am mënuñu la wax ne ba tey en tout cas la municipalité monsieur le maire mënugul la wax amul ci benn leeral bu jóge ci ñoom ñëw ci moom bu ko won ne ñii ñoom moom lii ñii ñoo def lii ñii ñoom ñooy responsable lii jusqu'à la minute que je vous parle donc ci gàttal daal loolu lañu ci mënagum waxagum pour répondre ci sa question boobu. yaakaar naa suñu mbokk internautes yi dégg nañu bu baax li nga wax te leer na ne du mairie bi moom moo ñëw déguerpir yi fa nekk kon loolu déjà askan bi ak population bi xam nañ ne initiative bi jógewul ci maire kon mu ngi jóge ci ñoo xam ne mairie bi sax moo daanaka askan bi ñoo ci bokk yem ndax bi ñu ñëw mairie bi yëgu ko loolu yaakaar naa lu jaroon a leeral Waly yow tam li ñu lay laaj mooy yéen ay at mu ngi fii ngeen nekk ci garage bi di fi liggéey di daan seen doole yéen ci ban anam ngeen nekke woon ci garage su clando yi. waaw jërëjëf kilifa gi maa ngi nuyu sama doyen sama nijaay dama laa fàtte nuyu ci présentation bi di nuyu tamit monsieur le maire ñooñu ñëpp dama leen a fàtte woon ak ñu waaw ak kii kilifa gi problème dossier déguerpissement bi mën naa wax ne yàgg na mais comme ni ko sama tonse waxee trouvé woon nañ terrain d'entente
ba ñu toogoon stable di liggéey bi magal desee 3 jours la amoon benn dossier bu fa ñëw ñu jox ñu benn sommation ne ñu toilette yi ñu tabaxoon foofu gaanuwaay yi nga xamante ne ci la nit ñi doon tuure ndox mu ne nañ ko daaneel waa Descorche bi nekkoon Cambérène ñoo ñu ko indi woon Mack Diallo président ñoo dem convocation boobu ñu àgg mu ne ñu kut kàpput dañoo bëgg ngeen ñu daaneel toilette yi ñu ne leen ah waaye mais toilette yi bu ñu ko daanelee kon nan la ñuy def mu ne leen dañoo bëgg da ngeen daaneel toilette mën ngeen ko daaneel wala mënu leen ko daaneel Diallo ne kon nañ dem bu ñu demee ñu wax ak askan wi mu ne leen dañ ko daaneel balaa ñuy ñëwaat ñu dem màggali bi ñu màggalee ba amaat presque ay 1 mois ñu ñëw bi pa bi ñu ñëwee convoqué waat ñu foofu affaire données yi nag changé ndax bi ñu àggee kilifa gi ñu doon entendre li ñu wax carrément lii toilette taxu koo jóg terrain ñuy lañ fa bëgg a am ci laa ko tontu ma ne ko chef te ma ne ko lan moo tax kon nga ñuy jox sommation ñun donc te terrain ba ña fa nekk ñu ña ko fa occupé yëpp bëri nañ mënuma yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci kanam yéen la ñu am droit njëkk a jox ba pare yéen a nekk cible ñu ne ko mu ne waaw léegi ñu dëpp bi ñu dëppee ñu waxtaan jour boobu la ñu daaneel toilette ñu jël sommation bi photo ko envoyé ko adjoint monsieur le maire Ababacar Doucouré ñu envoyé ko kii monsieur le maire Abdou Karim Sall moom mu gis ko ne ko man de lii maa ngi koy door a gis te yemuñu foofu de dañoo jël sunu dàll dem ba sous préfecture dem tamit ci sous préfecture ñu won ko mu ne ñu lii man tamit yëguma ko ma woote au niveau du commissariat ñu ne ma loolu sommation boobu ñun jotuñu ko man ne la kenn nan la nit mën a ñëwee ci commune nu jàmbur les autorités administratives amul kenn ku ci yëg si déguerpissement man leen lii mën ta nekk déguerpissement ci la ñu toogaat ñëw toog continuer suñu liggéey ba Diouf le commandant Diouf du Descorche ñëwaat fi bi mu ñëwee bi indi ñu déguerpissement ne dès lundi da ngeen fi jóge ci la ñu door a wut audience ak le directeur Descorche colonel bi ñu dem toog ak moom bi ñu demee mu gënal ñu titre foncier bi ne ñu ñi nga xamante ne ñoo soxla seeni yëf ñu ne ko amoon nañ terrain d'entente ba fa amoon benn plan boo xamante ni génnoon na foofu ba ñu jox ñu garage ñu respecté cimetière yi nga xamante ne ay nit a fa tëdd ñu ne dañ koy def mosquée ak terrain de football mu ne ñu ana plan bi ñu won ko plan bi ni ko defoon préfet yeeg monsieur le maire ak ñëpp ñuy fekke woon affaire bi mu ne waa gis nañ ko waaye nag lii taxul ñu mën cee sukkandiku seeni borom nee nañ terrain ñuy batee lañ soxla ci la ñu replier ñibbisi léegi bi ñu ñibbisee ca la ñu woo ca ngoon ga léegi ne famille bi il faut ñu ñëw ñu am ñu ñu délégué ñu ñëw représenté foofu ngeen toog waxtaan comme ça ñu mën a xool li ngeen di wax noonu est-ce que ay cimetière am na fa ci la ñu toog ba ay ci suba sa famille boobu am ñu yónni maa ngi leen di nuyu au passage ndax tamit bi ñu ñëwee ñoom ànd nañu ak dal teg ak tey ñoom seen jëm bopp bi mu jàngatee terrain bi la ñu xam ne foofu garage Kalando mënu faa ñàkk terrain de foot mënu faa ñàkk armée li ñu doon wax kenn xel mu sell mayul kenn mu jël ay armée di ci tabax leneen nga ci mën a def bërëbu jaamukaay yàlla waaye du moom du xalaatul nga ciy def ay fausse bi ñu ko waxee loolu boppam bi ñu waaj a gisee kii bi ne kon xaarul ñu woo colonel bi comme ça ñu respecté ancien plan bi nga xamante ne moom ngeen ñu joxoon ñu bàyyi fi garage Kalando yi cimetière yi mais terrain de foot bi bii pas mënatul a nekk terrain bu mag mini foot lay doon mais man loolu yëpp li ma ci bëgg a tënk rek ndax wax ji moom explication yi dafa baax pour nit ñi xam ndax ñu bëri dañuy naan lan moo tax garage Kalando yi kaasuñu lan moo tax comme nañ daan def woowu ñu presse beeg dugg na fi génn na fi bi ñu demee ba toog ak kilifa yi dañoo wax ne ñun bu ñu fi ñëwee doole lu ñu bëgg dañ koy am kon nag ñu ne ci table négociation ba ngeen am lu ñu bëgg moo gën loolu moo tax ñun tamit ay kilifa lañ mënoo alalu jàmbur mu dëggal la ay papier yu leer tribunal joxe verdictam ne ñii ñoo moom
dossier bi wàcc Descos loolu moo tax mu écarté woon les autorités administratives autorités judiciaires yi yor ko foofu la ñu directeur bi leeral lépp boo gisee tàgguñu sous préfet tàgguñu maire loolu moo tax dossier bi dafa génne dossier administratif dem dossier judiciaire ba justice joxe verdict bu joxe verdict ki moom day jël dossier bi jox ko Descos su ne ko borom damal jox borom yi fa loolu moo tax yëgaluñu maire bi ñuy otwaaye loolu ba pare ñu xam ne mu am nañ terrain mais dañ waxante dëgg nag duñ la jox liñ la war a jox ba pare nga continuer di sànni xeer di wax leneen loolu moo tax ñu calmer sans froid toog te kum nekkoon tamit boo xeexoon ba am loolu dina am beneen casquette boo xam ne moom nga yor bu dul di xiiroog ngaayoo parce que guerre mondiale sax ci table ronde la négociation lay mujjee fekk négocier nañu ba ñetti yooyu ñu respecté ko ah man de li ma gis mooy nañu jàpp ci loolu daal laay wax ci sama antam affaire bi noonu la demee boo gisee ñun waa Kalandoo bi on baisse les bras dañoo trouver terrain d'entente dañoo respecté ancien plan bi loolu moo tax ñu bàyyi presse beeg yooyu yëpp ñu teg ci suuf waaw yaakaar naa Waly li nga wax leer na kon ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan kon seen bopp ubbeeku na ci ne mairie bi moom ñi fa jële nit ñi yoonu mairie bi nekku ci kon ñi doon joxoñ baaraamu tuuma mairie bi tey xam nañ ne kon mairie bi vraiment yoonam nekkul ci déguerpissement bi. mais nag Seydina Omar il faut que ñu am fu ñu duut suñu baaraam balaa ñuy avancé waat foofu xam nga fan lañu war a duut suñu baaraam mooy il faut que ñu nangu balaa ñuy jàll ci question bi mooy que ñu xamal Sénégal wërngal këpp que ni en tout cas xawma ni ko suma jarbaat waxee Waly ne c'est dossier judiciaire la mais nekkul un dossier administratif mais en tout cas que ça soit judiciaire ou administratif mais li xel nangu mooy ak lu mu ci mën ci doon yaakaar naa ni kër moom soo fay dugg lu mu gàtt-gàtt soo amee yar wala ñu teg la ci yoon bi ñu la war a teg war ngaa fëgg buntu kër ga bañ ne la entré nga doog a dugg donc avant que ñu doon def nag quoi que ce soit quel que soit en tout cas li nga xamante ni moom mooy nature terrain bi ak la nga xamante ni moom moo ci am ak les décisions finales lépp lu ci mën ci am avant que ñu ci doon def quoi que ce soit au moins waroon nañu mën a avertir ci nga xamante ni moom mooy le premier magistrat de cette commune ne serait-ce même que ñu def ko pour suñ ko poser au moins question mu mën a xam moom li muy répondre moom mooy lan parce que nag dañ koo dénk mu njabootam yooyu suñu jaaxlee ci moom la ñu jëm amuñu feneen fu ñu daw wéeru ji kon nit ki bu fekkee ne nag ab mbir mi demee na noonu ci li ñuy wax ci dëkk bi ne mi ngi doxee ci yoon waroon na mën a demee neneen nu bokkul ak nii donc foofu laa bëggoon rek ñu éclaircir ko parce que li ma bëgg a wax foofu mooy que li Waly wax nii ñoom lañ ci jot a xam as néew sax li mu leeral nii tey soo fëggoon monsieur le maire mënu la ci wax loolu nag c'est vraiment man dama ko jàpp li ma ko jàppee mooy injustice totale loolu moom c'est tout sauf jubbanti ngeen baal ma waaw yaakaar naa monsieur le chef de cabinet li mu wax xel mun na ko nangu ndax nit kat booy dugg ci dëkk wala ngay dugg ci kër war nga jaar ci buntu bi ah yéen Waly bi nga xamee ne woo nañ leen woo bu mujj bi est-ce que def ngeen effort pour dem rendre compte monsieur le maire mi nga xam ne wax dëgg yàlla mooy kilifa commune bi moom mooy le premier magistrat de la commune ba xam moom lan moo ci gis-gisam ak ban taxawaay la ci war a jërëjëf kilifa gi kii de moom xam naa duma wax loo xamante ne du dëkk ñun moom sommation bu ñu mës a jot waaye wala fépp fu ñu tolloo kilifa yi dañuy woote bind suñu lettre photo suñu information preuve à l'appui dem mairie bu ñu jógee mairie sous préfecture la ñu ne dooru woo imam yi délégué yi informer leen ñëpp ne leen dossier bi fii la toll lii moo ci amaat nii la demee waat effectivement li mu wax dëgg la jour bi ñu demee mairie fa nga nekkoon bi ñu monsieur le maire recevoir ñu tegal ko sommation bi dene waaw man lii nan la mën a demee parce que yaakaaroon naa ne dossier bi pare woon na lan moo war a indiwaat beneen problème
mais man lu ma xamul mënuma cee wax donc fekk jox ngeen ma chômage yi man danaa def ay investigation pour mën a xam nan la affaire bi demee ak nan la mbir mi mën a tëddee parce que man lu ma xamul du ma ci wax loolu la ñu maire wax bi ñu jógee foofu ci lañ taal oto yi dem sous-préfecture bi ñu àggee fekk fu monsieur le sous-préfet moom mun nañu lii man yëguma ko te fekk yëguma ko te xam naa ne doomu aadama balaa muy def dara ci commune bi xanaa dina ma tàggu ndax trouble à l'ordre public man maay garant bi ñun loolu moo xaw na tey suñu xel loolu moo xaw na dalal suñu xel tuuti tamit ñu dem toog ba mbetteel bi am jaaykat yi li leen bett loolu bokk na ci parce que ñun dañu defoon ne bépp déguerpissement administration bi moo ko war a yor xamuñu woon ne déguerpissement mën daa discours mën nañoo am doole boo xamante ne dañuy xëy ñëw taxaw ak ay gendarmerie di déguerpir loolu moo jaxase affaire bi mais monsieur le maire moom lu ñu mës a jot dañ ko koy wax monsieur le sous-préfet lu ñu mës a jot dañ koy wax notable yi fii tamit imam Faye imam Sarr imam yi nekk ci dëkk bi yëpp ak délégué de quartier monsieur Ndaw collectif bi yëpp lu ma mës a jot maa jël sama téléphone woo leen ñoom ñëpp informé maa ngi leen di nuyu tamit au passage ñooñu parce que gis nañ musuñ cee tay chaque jour fu ñu nekk ñu ngi ci waaw. ñu fàttali ne yéen a ngi seetaan seen émission li ci réew mi ñu am ci suñu ñaari gan yu tedd yi muy Ndiaye Sow chef de cabinet bu monsieur le maire de la commune de Mbao ak Waly Bandian Faye mi nga xam ne mooy porte-parole garage clando yi kon ñu may suñu gan yi ñu noppalu tuuti naan ndox ñu eggale émission BNTV Sénégal. mbokki internet yu BNTV Sénégal ba léegi yéen a ngi seen émission bi ci réew mi ñu dalal fi nag suñu ñaari gan muy Ndiaye Sow chef de cabinet du monsieur le maire de la commune de Mbao Abdou Karim Sall ak Waly Bandian Faye porte-parole bu garage clando Tol Diaz. Waly sànq bi ñuy joxe antenne bi yaa ngi woon ci sommation bi nga xam ne joxoon nañ leen ko te ngeen yóbbu woon ci maire jox ko sommation bi fan ngeen mujjee ak sommation bi waaye. jërëjëf Tons sommation bi biñ ko jotee autorité administrative yi nga xam ne ñoo nekk ci commune gi moom lañ ko jox mooy monsieur le maire biñ ko jógee fu ñu dem monsieur le sous-préfet ñu jox leen sommation yi. li ci des nag li ci desoon ak li ci yëpp yoo xamante ne def nañ ko ci maire ci boppam loolu moom moo ko def moo ci dox newoon nañu nag dana ci def investigation parce que xamut loo yëgul moom tinoo ko fekk xëy rek ñu jox la ko mënoo cee wax dara loolu la ñu waxoon te effectivement il a raison loo xamut mënoo cee wax dara surtout en tant que autorité en tant que kilifa mënu cee wax dara sous-préfet bi tamit bu ñu demee loolu la ñu wax kenn informé wu ma loolu moo taxoon sommation bi jaaxaloon ni ñun ñëpp sommation boobu noonu la demee. jërëjëf Waly. merci monsieur Sow. lan ngay dolli ci li nga xam ne moom foofu la Waly daaneele. waaw Seydina Omar Waly dafa toll fu am solo ci mbir. maanaam dafa am genre wax bu ne bu ci xew muy ay intoxication yoo xam ne wax dëgg yàlla gor sax moom dafa moomul yenn yi parce que bu fekkee ne nag yow leer na ni li ngay wax nii du dëgg te tôt ou tard danañ mën a toog dindi ko ci loo xamante ni kenn dootul mën a teg ci dindi boobu dara parce que dindi boobu day ànd ak ay preuve parce que li mu wax nii day dëggal toujours que ni le maire Abdou Karim Sall li xew nii yéegu ci dara parce que bi ñu jotee sommation yi Waly mi ngi wax nii dem nañ ci moom mais avant que ñuy dem ci moom sax ñoom ci seen bopp le président Amadou Diallo woo na ma man maa njëkk avertir honorable Abdou Karim Sall bi ma ko woowee wax ko après ci lañ fa ñëw ñoom bi mu gisee mbir mi li Waly wax noonu la mbir mi demee comme que yëgul
tinul xamul fan la mbir mi demee donc ci li mu mën a sukkandiku mooy sommation bi nga xamante ni moom lañ ko won mu war a saisir ki nga xamante ni ñoom ñoo joxe les sommations muy Descos yàlla def mu def ci ay démarches ba waroon a recevoir le commandant Diouf bu Descos bu Pikine jour bi mu ko waree recevoir yàlla dogal le commandant xëy na peut-être am contretemps dernière minute alors comme que ñëwul ñoom par téléphone ñu waxtaan mu ne ko monsieur le maire comme que mënuma ñëw de toute façon problème mu déguerpissement bi moom dinaa ko suspendre ba ñu gisee ñun ñaar ba pare mais maire li mu bëggoon ci loolu mooy au moins toog ak moom xam lan mooy les tenants et les aboutissants c'est-à-dire que lii lan moo ko waral comme que dafa amoon fu mu jógee muy dossier boo xamante ni moom doxoon na ci li mu ci war a dox wax ci li mu ci war a wax ba vraiment mbaaw am ci gain de cause bi mu ci amoon mooy le village de Kamb comme niñ ko waxee woon dañ fa am cimetière yoo xamante ni moom doxoon na ci ba ñu jox ko benn superficie bu 2200 mètres carrés mais ñu valider garage bi à hauteur de 800 mètres carrés ñu joxe cimetière yi nga xamante ni ñun nos ancêtres ñoom lañ fa njëkk a denc dëkk bi Kamb mi ngi ci cimetière yooyu donc ñu jël 500 mètres carrés octroyé ko le village de Kamb ba pare boole ci benn mosquée bu 150 mètres carrés yaa ngi may dégg mosquée bu 150 mètres carrés mais ci biir négociation bi pour wax leen ne maire bu doon sagom loolu yëpp day revenir ci Kamb mais comme que c'était un titre foncier moom li mu mënoon administrativement mooy mu xam ne lii dañ ko war a teg sur une table de négocier waxtaan ba juboo en concertation mais comme que noonu la demee mu gisoon ni soo xoolee parkingu terre bi dafa xatoon dafa tuuti woon gars yi suñu mësaan di ñëw le matin am na ñoo xam ne dañuy ñëw ba fii gaare seen oto jël terre bi dem liggéeyi bon dafa doon encombré bay egsi Kamb comme que léegi dañu war a déguerpir foofu dañu war a aménager foofu moom en personne mu ñaanoon benn parking boo xamante ni parking municipal lay nekk mais c'était pour désencombrer li nga xamante ni moom mooy le village de Kamb parce que comme que oto yi dañu dem ba amatuñu woon fu ñuy gaare parking terre bi day fees ba dootuñu am fu ñu gaare ñu dugg ci biir dëkk bi mu ñaanoon leen pour que ñu octroyer ko moom ce parking là loolu yëpp ñu boole ko mu takk ko vraiment dox ci ba ñu jox ko ba ñu valider loolu nii la mbir mi demee alors comme que nag loolu yëpp doxoon na ko ci ñu ñëw nii xamu leen ci Descos rek la waroon mën a jaar ñoom ñu andi convocation yi mu waxtaan ak le commandant Diouf mu wax ko loolu comme que affaire bi foire na mu jox ko mu promettre ko ne ko du ñu déguerpir fekk gisewuñu man ak yow à la minute peut-être la ma woo ne ma woowal le président du garage Amadou Diallo nga woo Mor Fall le président du collectif des habitants de Kamb nga ne leen alhamdulilah jëggante naa ak ki nga xamante ni moom mooy le commandant Diouf déguerpissement bi dana ko suspendre jusqu'à nouvel ordre ba muy gisee moom ba pare yàlla dogal rendez-vous boobu vendredi bii passé la waroon am mu waroon ko recevoir calé woon nañu rendez-vous bi ba pare à notre grande surprise le jeudi gars yi def wàcc fi ak peloton boo xamante ni mais kenn xamul plus des centaines et des centaines d'éléments de la gendarmerie ñëw ak seeni pelle mécanique mais nii la mbir bi demee moment bi ñu avisé nañu gars yi ñëw nañ sur le terrain ñi ngi commencé déguerpir il faisait 8h25 monsieur le maire man ci suma wàllu bopp la ñu avisé wax ma ko Amadou Diallo moom moo ko njëkk a wax le président du garage woo ma expliqué ma ko ma woo la maire moment bi ma koy woo il n'était pas à Mbao moment boobu fekk na xëy na il devait être bon normalement à l'Assemblée nationale mais dafa mujj dagg ay yitteem en tout cas xaw ma ci lu mu nekkoon xëyoon na mais dafa dagg ay yitteem avant que muy ñëw nag woo na ma ñun ne ma na nga ànd ak les services techniques ngeen dem xool terrain bi foofu lan moo fa xew ngeen woo ma en attendant man maa ngi ñëw nii la mbir mi demee bi mu ñëwee la ñëw fekk ñu sur le terrain dafa ñëw jubal directement ci commandant Diouf bi mu ñëwee li mu ko njëkk a wax mooy que mais mon commandant mais mbir mi naka la demee nii waxoo ma woon lii
xam nga lu ko commandant bi wax ne ko wax dëgg yàlla man aussi yëguma ci dara, affaire bi ci kaw la jóge. nii la mbir mi demee bon mu nekk loo xamante ni lu nekk wax nañ ko ci bon pour gàkkal li nga xamante ni moom mooy deru maire. am ñoo xamante ni xëy na peut-être dañuy jóg pour de mauvaise foi xawma de toute façon en tout cas muy ay politiciens yoo xamante ni vraiment jël nañ ci wax ci lu ne que ne maire li nga xamante ni moom mooy am déguerpissement bi maire dafa nekk ci ginnaaw parce que il est avec les promoteurs, il est avec ceux qui sont en train de faire ce déguerpissement. Ñu dem ba wax ci ne garage bi nga xamante ni moom moo fi nekk dañu dafa nekk ci ginnaaw ñooñu pour bëgg jël garage boobu def ko un garage privé. Je peux même citer son nom, c'est mon frère, mon ami Moustapha Ndiaye bu Pastef, un conseiller municipal. Mais je crois bien que moom bi loolu amee il y a ces collègues conseillers yoo xamante ni ils l'ont vraiment démenti dajaat nañ ko ci àndam parce que dem na ba wax ni lii nga xamante ni moom lay wax ci maire loolu am na benn dañ ko voté woon en conseil municipal mais man loolu xëy na peut-être du ma ci sori ce sont ses propres collègues conseils municipaux ñoo génn ne ko loolu amul mais je crois bien que aussi pour toujours démentir loolu waalee ngi nii toog yaakaar naa ne loolu nga xamante ni moom lañ ci àndoon ak monsieur le maire di ko dox depuis démb ak bërki démb ñoom aussi amul lenn lu leen ci ump xam nañu ndax maire capable na wala dox lu mel noonu lu salte loolu nga xamante ni ñi ngi koy teg ci daram ñoom xam nañ ne loolu ñoom kese muy waa garage clando yi ñoom rek mënoon nañu démentir loolu man ma bañ ci dugg keneen bañ ci wax juste pour vous dire que ni vraiment loolu dara amu ci donc je regrette que mu nekk loo xamante ni lu ñaaw la wax dëgg yàlla même bu dee nit ki day politique aussi war na mën a xool li nga xamante ni moom mooy liy rafet parce que politique aussi lu mën a xew aussi ak wax lu dul dëgg du benn ngeen baal moom. jërëjëf monsieur Sow. yaakaar naa suñu mbokk yi ñuy seetaan ci Ben TV tey xam nañ lan mooy historique gu terrain bi nga xam ne moom lañ doon coow fan yi yëpp xam nañ aussi lan moo ci position mairie bi ak lan moo ci taxawaayu monsieur le maire xam nañ aussi lan moo ci taxawaayu collectif comité bi nga xam ne ñoom ñoo yore garage clando yi ndax tey ku déglu Waly Bandian Faye leeral na lu bare loo xam ne bi terrain bi commencé ba léegi foofu la ñu jaar kon yaakaar naa ñi nga xam ne ñu ngi doon wax tey seen xel ubbeeku na seen bopp ubbeeku na xam nañ exactement vraiment waxtaan bi nga xam ne ñu ngi ko commencé depuis émission bi commencé ba léegi leer na lu bare léegi nag comme li am na ba pare dañuy xool léegi nan la ñuy fexe ba solution am ci loolu Waly sànq dégg naa nga ne ñi ñëwoon am na benn partie bu ñu leen jox ci terrain bi est-ce que yéen partie bi ñu leen jox ci terrain bi dañ leen jox ay kayit yu wane ne yéen a ko moom wala dañu ñëw rek ci wax nii rek ne jox nañ leen partie bi yéen a ko moom nga leeral ko aussi ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci Ben TV. waaw jërëjëf mbokku internet yi nga xam ne ñooy seetaan Ben TV Wolof Njaay dafa am lu mu lépp nee na gor amul leneen lu dul kàddoom fekk na gor amul leneen lu dul kàddoom ay kilifa toog ñëpp toog ay notable toog des responsables toog ñu waxtaan ne dañuy maintien la nga xamoon ne moom la ñu joxe woon ci plan ba man de gëm naa ko monsieur Sow mi nga xamante ne moo yor sànce bi wax na ko waxati ko jour yi keroog gendarme yi ñëwee xawoon na am beneen xam kanam parce que doomu aadama gu ne góor rek la mën a doon damaa dem ba sama xol laaj ma commencé di changer kanam mais daf maa woo ba ma ñëw mu ne ma mu waat ko ci alxuraanu karim ne li ma leen wax danaa ko def. xam naa ne nag émotion bee la jàpp ak yàqu-yàqu yi ngay gis nit ñi di def waaye waat naa ko ci alxuraanu karim ne incha allah dinaa ko def loolu moo tax ma bëgg audience ak maire
audience ak maire pour ñu otuwaaye leen jox leen terrain jox leen kayit yi di wane ne fii seen moomeel la fekk moo nekk kilifa ci maire bi ñu jox ko kayit bi mu wane ne bien public la moo ko wax ci làmmiñam de bouche à l'oreille ñun nag ay responsable lañ ay kilifa lañ mën nañoo bàyyi ñuy liggéey mais une fois bu ñu gisul li nga xam ne ñoom la ñu wax du ñun dong ñoo nekk Kër Mbaye Fall du ñun dong ñoo nekk kàmb gis nga 300 et quelques membres boobu ñuy wax gisuñu ko foofu de les imams les délégués de quartier les notables les ASC ñëpp ñu ngi ci dëkk bi di leen déglu bu ñu respecté wul seeni kàddu dinañ gis beneen xar kanam te man li ma Sow wax ak li nga xam responsable yi nga xam ne ñoo ŋànk ñoo nekk ci terrain bi li ma wax moom laay jàpp jusqu'à la preuve du contraire mais nag man tamit dama leen di ñaax bu ñu gisee leneen loo xam ne waroon ak seeni kàddu su boobaa nag suñu position dinañ ko door a gis loolu moo tax papier yu ñuy wax nee na bu ñu toogee ak maire dañu jël papier ñu jox ko maire wane ne lii bien public ku mbaaw la ci maireem la bokk bien public ku mbaaw la mais suufaru clando yi ñoo ci ne waaw ñu ngi sàkku audience boobu Sow mu ngi koy lijjanti monsieur le maire boo àggee nga wax ko monsieur le maire sunu njabootam lañ bokk ñëpp xam nañ ko yàgg na cee dox kon xam naa ne kuy wut foo fanaan ak ku bëgg fu mu fanaan ak ku ko wétali ku bëgg ku ko wétali tëjal néeg waru leen a boole fekk monsieur le maire Abdou Karim Sall chaque jour mu ngi dox ay tànk pour population de Kamb Kër Mbaye Fall la am jàmm buñ ko waxee ne nañu toog mu jox ñu këyit boobu bi firndeel ne moo ñu ko jox loolu xam naa dina yomb xam naa ci émission bi message boobu xam naa bu duggee ci noppu maire xëy na danañ ubbi bunt yi Sow ñu woo Sow ñu ñëw toog ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk loolu moo tax daal sama xel dal na ci. waaw dégg nañu li nga wax bu baax Waly yaakaar naa li nga wax bunt bi loolu foofu la kon monsieur le chef de cabinet ndax mairie bi en l'occurrence monsieur le maire Abdou Karim Sall taxaw na taxawaay ngir def médiation boo xam ne ñii li nga xam ne ñu wax ne terrain bi ñoo ko moom am na lu ñu leen ci sédd mu fexe ba loolu mën a féete ci loxo chauffeur yi. jërëjëf Seydina Omar xam nga loolu mu wax man li ma ci dolli rek avant may ñëw ci sa question mooy dama bëgg a xamal ñëpp ni lii nga xamante ni moom la Waly wax ñoom liñ ci xam dama bëgg que mu gën a leer que ne jusqu'à la minute que nous parlons ñoom liñ ci xam ni maire monsieur le maire xamagu ko ci monsieur le maire xamagul kan la xamagul nan la xamagul naka la xamagul lu ñu joxe ak lu ñu joxewul monsieur le maire daal xam na ni dossier bi toll woon na foo xamante ni am na ñu ko yoroon ñu dox ci wone lu leer négocier ba ñu yëkkati li nga xamante ni moom laa fi cité nii léegi surface yi ma wax nii yépp octroyé ko le village de Kamb ak garage bi et qui dit village de Kamb wax garage bi wax la commune de Mbao loolu daal xam na ko ci mais ci li xew nii jusqu'à la minute que je vous parle munu la wax ni kii moom lii la ñu joxe wala lii la ñu joxewul d'ailleurs am na ci ay rumeurs yoo xamante ni jóge toujours ci côté bi ma la doon wax nii léegi ñi ngi doon wax ne voilà ñi ngi doon sàkku vraiment pour maire recevoir ñi nga xamante ni moom mooy chauffeuru clando yi le garage ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy les promoteurs mais maire dafa bañ mais c'est faux c'est trouvé que ni li ma wax ni moom mooy di nekk maire mënul woon seqiwaat benn jéego sans pour autant que mu leerlu ne lii fan la jóge ba nga xam ne su toogee ak ay njabootam dana au moins mën a am lu mu leen wax mais mënul woon toog ak ay njabootam lii xew ci këram ñu ñëw fëgg buntam dugg di ko laaj du am lu mu leen di tontu donc moom moo taxoon mu bëggoon jiital wax ak waa Descos au moins comme que ñoom saisiruñu le sous-préfet les autorités administratives saisiruñ ko moom saisiruñu kenn amul fenn fu mu mën a jaar ñii rek la waroon mën a gis muy les autorités waa Descos pour que ñu éclairciral ko loolu ba pare nag mu doog a ñëw nag vraiment ubbi ay buntam jël ay mais
ñoom ñu ba tey ñoom ñii di waa garage bi en commençant par le président ba tey loolu mën nañ cee tontu je crois bien que kër gi seen kër la ñëw nañu maire recevoir leen sans ñu demander audience une fois dañuy ñëw fëgg buntam kookal lañ mu ne ñun la waa garage mu ne leen dugg leen ngeen ñëw ci gàttal donc amul intérêt pour lu mel ni am mu ne du recevoir waa garage bi wala du recevoir ñi nga xamante ni ñoom ñooy les promoteurs mais avant que mu leen doon recevoir il fallait que mu am au moins lu mu téye xam lii lan moo ko wund mais lu ne wax nañ ko ci ne doo daf leen bañ a recevoir ñi ay njabootam lañu ceci patati patata mais c'était archi faux mais yàlla def na bi mbir mi amee ba ñu toll fii fi ma lay wax ni tey normalement tey ci suba la waroon recevoir un certain monsieur Sow il paraît que moom mooy dirige mooy promoteur bi xaw ma je sais pas xaw ma le représentant de la famille ñun ba léegi la mairie xamuñu ci dara turam la ñuy dégg mais jox nañ ko numéro am mu jox ma ko c'est moi-même qui l'ai maa ko woo fixé ak moom rendez-vous pour tey démb mu ne ma dafa war a am ay partenaires yoo xamante ni des partenaires arabes yu war a ñëw ci moom vraiment bu fekkee ni ñëwuñu démb ci ngoon audience bi dina mën a nekk tey ci suba à 9h mais bu dee ñëw nañu nag bon vraiment du mën a nekk parce que c'est des partenaires yoo xamante ni il doit faire avec lui fii au Sénégal 3 jours 72 heures donc vraiment na ko maire may ba semaine prochaine bu fekkee ne dañuy ñëw il faut que maire may ko ba semaine prochaine mu revenir ma démb ci guddi ne ma finalement gars yi mujj nañu ñëw donc vraiment maire na ko may ba semaine prochaine mais maire tey xëyaat na woo ma wax ma woo ko ma rendre ko compte mu wax ma lim may wax ma woo ko parce que xëy na peut-être moom aussi semaine bii di ñëw il sera pas disponible ma woo ko expliquer ko finalement mu ne ma moom aussi naa ko bay ba suba demain matin dina xool son programme naka la koy aménager ba fii ak 2 jours yi ñu jéem a xool naka la ñuy def pour bokk toog donc yaakaar naa ni pour leeral maire musul taxaw pour war a mën a recevoir waa garage wala recevoir ñi nga xamante ni ñoom ñooy les promoteurs wala ci maasale sax tout un chacun képp koo xamante ni njabootam nga soxla ko soo ñëwee fekk mu am jot la porte est grandement ouverte à tout le monde loolu moom ñëpp mën nañ ko seddal wax te yàlla tax donc vraiment loolu daal laa amoon lu may leeral ci côté boobu xam ne daal c'est des intox yoo xamante ni gars yi xam naa li leen animé rek mooy de mauvaise foi te yooyu moom baaxul te jëmul kër parce que dëgg la yàlla bëgg te dëgg nag moo njëkk te moom mooy mujj. waaw Waly yaakaar naa li chef de cabinet wax leer na kon mel na ni buntu waxtaan mu ngi bëgg a ubbeeku te àdduna moom lépp loo gis ci àddina rek waxtaan moo koy defar waaye yéen bi ngeen di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo moom terrain bi waxtaan bi da ngeen ko yemale ci clando yi kese wala xalaat ngeen ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci seen wet aussi di xëy di fa jaay di daan seen doole ndax ñooñu boole ngeen leen ci surface bi nga xam ne moom la leen waa terrain bi dig. waa jërëjëf xam nga nag fu chauffeur nekk moom ab jaaykat mënu faa ñàkk fu ñu nekk noonu li muy xat-xat-xat am na ñoo xamante ne suñu biir conteneur bi la ñuy toog di ñu jaay ndékki jaaykat yu bari damay dégg ñuy wax loolu chauffeuru clando yi seen bopp rek maa ngi leen di nuyu nag ni leen xam ne dàll bu ñu sol pour askanu Kër Mbay Fall la pour askanu Mbaaw surtout sur askanu Kàmb yéemul ci ñun dong ñu bari dañuy sànni xeer ci loolu man dama leen di dégg am na koo xam ne def na ba ñu def conférence de presse de koo wax nii bu ñu yëkkati nañu yëkkati ñëpp mais bu ñu fi bàyyi chauffeuru clando ñu ñuy ñaawal ñun bu may wàcc chaque jour damay jënd banaana damay jënd clémentine fan laa koy jënd ci tablier yi waaye déddi ne nag ku ñuy may mënoo taxaw ne mayal diw waaye ñun bu ñu sañoon li sama tons wax bu ñu sañoon lii moomeelu Mbaaw lay Kàmb lay doon kenn du ci sonn ku ne da ngay continuer say activité du artisan yi du commerce du tablier yi du kenn mais nag ku ñuy may
ak ku ñuy diri doo tàmm bu fa sa ndong tot ñun mënuñoo may kenn mais tamit mënuñoo xañ kenn. jërëjëf Waly. waaw wax bi leer na rafet na. kon nag ñu ngi ci tàggatoo di sant di gërëm suñu invité yi. muy Ndiaye Sow di chef de cabinet monsieur le maire. di Waly Bandian Faye di porte-parole lu garage bi. yaakaar naa émission bi ku ko seetaan di nga xam ne émission la boo xam ne lépp lu xewoon ci dëkk bi waxtaane nañ ko te ñaan yàlla ñi nga xam ne dégg nañ ko ñu dégg ko xel bañ koo déggee xol ndax lii la ñu jublu ci émission bi léegi nag ñu jox Ndiaye Sow mu tàggatoo suñu mbokku internautes yi. waa jërëjëf sëñ Omar xanaa di kontaan rek bu contentement boo xamante ni mënuñu ko exprimer ndax occasion bi nga xamante ni tey vraiment am nañ ko grâce à BNTV ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla na yàlla ubbi seeni xéewal ba fi ngeen bëgg daal en tout cas kër gi egg fa mu egg fu kawe ñun ñëpp suñu jor donc ñuy sant aussi également waa commune de Mbao yëpp au nom du maire Abdou Karim Sall mais en tout cas di dellu di masawuwaat bu baax njaboot gi nga xamante ni vraiment yàqule nañu ñu ngi leen di masawu bu baax a baax ci turu monsieur le maire te di leen wax ne aussi incha allah ces portes sont grandement ouvertes comme ni mu ubbee ko woon démb ak bërki démb ngeen xam ne moo xam muy les chauffeurs de clando moo xam muy les commerçants moo xam ñu mu mën ci doon lépp loo xamante ni war na ci wàllu waxtaan pour teg mbir mi sur la table ñu jéem a jàppalante en tant que njaboot il est prêt à le faire te ñun xam nañ ne dana ko def pour ça incha allah ñu ngi leen di rassurer. di ñaan daal ci di ko ñaanal yàlla comme ni ñu ko waxee woon rek yàlla na yàlla defal ko jàmm. ba fi nga xamante ni foofu la bëgg yóbbu commune bi mu yóbbu ko fa te ñun ñëpp ñu gis ci suñu bopp. am nañ ci yaakaar bu baax a baax parce que ñun ñëpp xam nañ fi mu toll ci Mbao xam nañu li mu yéene Mbao xam nañu fi mu bëgg a jëme Mbao di ñaan tamit encore une fois yàlla nañu yàlla yërëmal suñu woy dawlu yi. amiin te vraiment te musal ñu ci nguur bu amul solution. je vous remercie. Waly yow tam ñu baale nga tàggatoo. waaw jërëjëf maa ngi ziyaare waat. di naan BNTV seen soxla mooy suñu yite waaw fii moom sama kër la promotion bi mën naa wax ne ci man la war di jaar BNTV Sénégal maa ngi leen di sant bu baax télé bi nga xamante ne dafa jege askan wi nag quoi qu'on puisse dire xam ne jege na askan wi saa yu askanu Mbao seen rongoñ toqee BNTV moo koy njëkk a fomp loolu moo tax mënuma ko ñàkk a beral cant di ko sant di sant directeur bi yépp di maa ngi leen di sant waa garage Kër Mbaye Fall parce que wax ci mbooloo yombut ñu ngi may bàyyi nopp ñu ngi may bàyyi xel lépp lu ma fi juum rek bëggoon mu baax moo tax ma koy wax waaw di sant président Amadou Diallo bureau bi Pawad Massamba Ndiaye Daouda Cissé maa ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm ba ko internet yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Sénégal yal nañu yàlla may jàmm te lii xew nii yal nañ ko déggati ba faw yal na solution jaar ñu am fi solution ba faw ku ne nekk si jàmm parce que quoi qu'on puisse dire li ma ko faral di wax dëkk bi metti na de sonn nañ kon nag fu nit di def di daan dooleem da ngay sóoraale ni njaboot la yor boo yàqalee kenn rek 10 personnes nga kër ga di ko xaar 10 personnes yooyu boo ko yàqalee 100 personnes ñaata personnes la il faut état muy bàyyi xel ci loolu maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. jërëjëf Waly kon nag ñu ngi sant bu baax di gërëm bu internet yu BNTV di dem ba jàmm gën di sant di nuyu sama mbokk artisan yi nga xam ne ñu ngi jàmm gën yëpp di nuyu jëwrin Ibrahima Ndiaye di nuyu sama soxna di nuyu sama njaboot di nuyu sama am di jàmm yëpp fu ñu nekk ci àdduna di leen wax BNTV seen télé la seen yi soxla mooy suñu yitte
ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla na yàlla defal ñu jàmm defal ñu sutura ak teraanga ci réew mi di leen jox rendez-vous prochainement ci beneen numéro li ci réew mi asalaamaaleykum wa rahmatullah. BNTV Sénégal.